salaamaaleykum la famille xam naa ne yéen a ngi ci jàmm man xëri maa ngi ci jàmm maa ngi leen di ñaan ngeen abonné chaîne YouTube yéen ñi doog a yegg si te abonné gu leen parce que chaîne bi boo seetloo ñii seetaan te abonné wul moo ëpp ñi abonné di seetaan Kheury Pro gars yi maa ngi leen di ñaan ngeen di abonné ci chaîne YouTube bu baax a baax dina ci am solo man na kànja man na maafe ci waja iran ak wa baati man ku corrigé yaa xam lëfa ngi fi non réew mi lëfa ngi fi lëfa ngi ci mim réew Sénégal day réew moo xam ni maanaam da ngay supporté kee di ko supporté ba mu wóor la mi ngi nërmeelu mi ngi daanu nga rocceeku ndànk dem wuti keneen koo supporté maanaam réew mi ni muy doxee man xëri neexuma kon en tant que surtout koccu jot na ma talax-laxi rakkami layami ci fair play ñu régler réew mi ndeem mën naa ne tey na gars yi cas bi ma njëkk a indi maanaam fi may jëkke mooy Pape Ndiaye Walfadjri wax dëgg yàlla gis nañ taxawaayam jamono yi la ci ginnaaw ci ñi nga xam ni moo di patriote yi mel ni ñun dañ koo rayal ab taam mu génn rek ndeysaan di jëlle di felfelaale Pape Ndiaye moomu tey wax dëgg yàlla dafa mel ni man Pape Ndiaye mënuma comprendre ban genre nit nga mënuma comprendre yow yaay kan bref gars yi bala ma cee sori dama leen di bàyyi ngeen seetaan vidéo bi ma ñëwaat ndax Pape Ndiaye mii kat wax dëgg yàlla bëgg naa mu wax ma moom ci xeetu maam Adama ak Awa wi la bokk wala ci woon xeet la bokk maanaam loolu tamit dafa jar parce que nit a ngi ci biir nit ñi tamit mënuñoo xam Pape Ndiaye lu mu doon lan la doon jot na mu leeral ko kon gars yi dama leen di bàyyi ngeen seetaan vidéo bi après ma ñëwaat. pourtant premier point bi qu'est-ce que j'avais dit. am na ci Sonko la béy. non ci Sonko la bëri na ñuy ànd ak moom te ñu ngi koy xeex. waaw c'est dans la même kii dama ne woon exactement j'avais exactement dit. am na ñu bëri ñu bokk ci opposition bi ils font tout pour que Ousmane Sonko bañ a génn ci kaso bi. am na ci bukki yu si ndax sangoo dëri booy boo xamante ni loolu. gis nga loolu. waxuma ko woon par hasard. te saa yu ñuy dem rek yëf yi di gën a confirmer am na ci ñoo xam ne fi ñu toll nii moom. ñu lancé appel candidature sampat ndënd yi ak ku leen rey lañu yemale. parce que bu loolu buñ ko defee Sonko day bokk te bu bokkee seen affaire du baax. te ñaata nit nga gis ñenn leader ñoo xamante ni commencé nañ jëfru naan non amul lancé appel candidature bu wees parce que xam nañu Sonko bu bokkee ñu wayadi moo tax may laaj ñenn ñi lan mooy seen problème ba nanguñu ñu sampat ndënd yi Sonko bokk gis nga wax jooju ma waxoon le 14 novembre 2023 wax jooju tey laa ko bu rafetlu dans en réalité dafa am ñoo xamante ni Sonko bokk du seen intérêt te kaay ma xamal la dara loolu xam nga maa ngi la doon wax ne la sama làmmiñ bi fan yëpp da doon xasan yàkkamti woon naa korom yi tàmbale gis nga la vérité qu'il faut oser dire dëgg bi nga xamante ne kenn ñemew ko wax xam nga mooy lan Mame Khady Ousmane Sonko a subi beaucoup de trahison Ousmane Sonko ba mu duggee kaso nii il a subi beaucoup de trahison venant de qui pour trahison yi fu ne la jógee te bu leen yaakaar ni Ousmane Sonko il n'est pas au courant de ces trahisons moo tax je vous annonce ici que Ousmane Sonko bis bu génnee lu baree bari dina soppeeku gars yi ñoo ko déggandoo Pape Ndiaye wax na li mu wax dégg ngeen ko comme du ma ci mën a jaaraat moo tax ma tegal leen vidéo bi ngeen seetaan ko man li ma bëgg a xam mooy maanaam Pape Ndiaye mii maanaam moom ban xeetu nit la moom dafa bokk ci xeetu maam Adama ak Awa bi am Pape Ndiaye mii dafa bokk ci xeetu minal jinnati wan naas waaw man ma xam quoi maanaam jinne la wala nit la parce que nag nit da ngay nite ñun mënuñoo concevoir ak comprendre Pape Ndiaye man nga kànja man nga maafe Pape Ndiaye da ngay jéem a régler maanaam Pape Ndiaye sa débat bi guddoon na mën naa ne 4 parties la ba 5 parties man li ma ci amal importance amal ma ci njariñ man Kheury Satub Kocc bi moom lay jël xëy na sénégalais yéen seetaan ngeen li ci des gars yi Pape Ndiaye mii est-ce que xam ngeen ni vrai manipulateur la Pape Ndiaye mii gis nga ku ko jàpp manipulateur ku ko bàyyi manipulateur Pape Ndiaye yàlla def na ba maanaam kaa ñu ànd neex na waaye koo bàyyi mu dem ak mbaggam yow fi mu ne dañuy ànd ak yow nii ci fair play nii rek waaye mënuñu laa wóolu ndax tax mënuñu laa wóolu mooy nit da ngay juste dafa am noo meloon avant lii lépp Pape Ndiaye dafa am noo meloon avant lii lépp am kanam goo wan sénégalais yi avant lii lépp loolu tey da nga koo jël ak jikko ja nga teg ko ne génne beneen facette ci ginnaaw bi nga duggee kaso ba génn kon Pape Ndiaye yow li nga wax nag dëgg la parce que xam nga li xew man la Kheury Satub Kocc bi Pape Ndiaye xam nga li xew nit xamul ci réew mi loo xamul journaliste wala chroniqueur ginu laa fort ci mim réew nit ginu laa xam li nga xam ti moo di loi ak droit mais Pape Ndiaye nit da ngay nite
dëgg nag du rombi nopp maanaam li nga xam ni moo di Pastef ak patriote yi sax maanaam ñoom soxlawuñu koo xam ni maanaam da ngay ñëw kaay ñu ànd déedéet mais la vérité li nga wax tey li nga wax nii dëgg la seulement li ma ci xaw a jaaxal mooy Ousmane Sonko a subi beaucoup de trahison loolu man duma ci sori parce que nag xëy na awma ci lu ma leer wala boog gisuma ko man benn trahison laa gisoon xaw ma ñaar Khalifa Sall et cetera xëy na am na yeneen trahison xëy na xam nga lu ma xamul mais juste fa may waxee ak yow Pape Ndiaye mooy nit da ngay nite dox ci dëgg di wax ci dëgg nit ñi jàpp la ci dëgg parce que Pape Ndiaye sénégalais yi dañ laa naw am fun la teg respecté la jox la cër Pape Ndiaye kon nga la ànd bin la teg bu ko wàcc mukk di yéeg beneen ànd Pape Ndiaye kenn néewu la nga ànd ak Ousmane Sonko kenn néewu la nga bokk Pastef parce que tu es un chroniqueur comme tout le monde kon Pape Ndiaye rien que la vérité parce que la vérité est la lumière des hommes ku corriger yaa xam Pape Ndiaye nekkal nit man foofu laay waxee ak yow waxewuma ci débat bi nekkuma fi tey di la corriger parce que li nga wax ay kàddu yu dëgg la mais Pape Ndiaye defal sa boppam nit wax dëgg yàlla Pape Ndiaye nekkal nit parce que yow bokkoon nga ci chroniqueur yi nga xam ni yow sa émission fu mu masaan tàmbalee yitte yépp gaa yi bàyyi ko toog di jàkkaarloo yow di la seetaan ndax lan say kàddu yu dëgg kon Pape Ndiaye tey boo demee ba benn moment nga bëgg a soppeeku mënuñu comprendre arrête de faire la manipulation maanaam bàyyil manipulation bi Pape Ndiaye bàyyil manipulation bi àndoo kenn jamono yi ci ginnaaw gis nañ ni nga doxee gis nañ ni nga defee ba ci famille détenu politique yi nga xam ne jàppoon nañ leen bi nga invité seeni ay parents na nga fa doxee ak na nga fa defee ñun gis nañ ko tout ça c'est de la manipulation et sabotage kon Pape Ndiaye il faut régler maanaam da ngay jéem a nekk nit sa gémmiñ xasaw na sa doomu ndey moo la koy wax Pape Ndiaye arrête de faire genre nag wax dëgg yàlla arrête de faire genre maanaam nekkal nit ñu ànd ak yow nekkal nit maanaam da ngay nekk nit sa métier mi nga nekk di ci liggéey Pape Ndiaye mën nga cee am lu ne te am nga ci lu net kon bu la nit maanaam defal dara wala joxal dara wala xawma nu ma la ko mën a waxee maanaam Pape Ndiaye bu la nit waxal ma bu ko nangu bul nangu waxal ma bokkoo ak ñun dañoo am benn leader politique boo xam ni Seydina Ousmane Sonko dañ koo bëgg di ko supporter ñun ay supporters lañu mais yow tu es un chroniqueur ku ci mel ni man bokk à ma part personnellement man supporter la man Ousmane Sonko laay supporter parce que dama ko bëgg duma politicien nag duma politicien moi je suis un youtubeur et je suis un artiste comédien voilà man Ousmane Sonko dama koy supporter je ne suis pas un politicien man duma politicien aw ma parti aw ma dara mais Ousmane Sonko dama ko bëgg di ko supporter ndax lan dëgg gi nga xam ni moom la woote te man damaa bëgg dëgg te ku nekk ci dëgg ma ànd ak yow ci dëgg kon Pape Ndiaye ngal la yow doxal ci dëgg parce que ci dëgg lan la xamee arrête de faire la manipulation amul njariñ nekkal nit delloo buum ca boy ga fii mett xam nga ko delloo fa sab loxo ngal la c'est ça la réalité kon gars yi partie 1 bi dama koy yamale foofu tey moom comédie wu ma damay waxtaan na ngeen def ak coono tey comédie wu ma damay waxtaan parce que réew mi lëfa ngi fi am na yoo xam ni bu ma ko am na yoo xamante ne maanaam c'est des manipulations yoo xam ni faw mu leer deuxièmement maître El Hadj Diouf moom nangu na ni moom ab dof la moom nangu na ni bañ demee voté loi bu tax ñuy wuti ay parrainage maanaam bañ demee voté ab loi boo xam ni moo tax képp ku war a mën a doon candidat da ngay dem wuti parrainage ba matal parrainage soog a mën a bokk ci élection yi moom nangu na ni moom loi boobu ñoom ña ko voté d'accord ko moom maître El Hadj Diouf d'accord na ni ab dof la xam naa daa yàq a xam ne ab dof la xëy na day doog a xalaataat xam ni moom ab dof la kon dama leen di bàyyi ngeen déglu maître El Hadj Diouf moom d'accord na ni il est fou
kon nag wax dëgg yàlla ki d'accord ne ab dof la kooku jërul teg ci code kooku moom jërul teg ci code waxi dof moom waxi dof la kon nag gars yi déglu leen Me El Hadji Diouf ndax moom d'accord na ni il est fou. maa gënoon dof ñëpp ma ne yëfu dof la te maay le premier fou ma ne man est-ce que liggéey woon Sénégal yëpp ba ñu nangu jouer match boo xam ni boo jouer ba yàgg même boo dugal bii bu normal ñu ne non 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 kee njëkk ko dugal bii premier équipe bi du njëkk a dugal parce que bii du compte. loolu du Sénégalais yëpp yéen la woon yéen. yow daf la loolu laa la waaye ñun fi nekkoon may nangu loolu. comme nangu nga ne am dof nga rek baax na man loolu laa xamul woon fi ne man tey du ma la téye ci dara tey amul lenn loo xam ne man dama la koy wax mbala ma la koy xasee wala ma lay ruube bàyyi booy sans bàyyi nga bàyyi El Hadji Diouf na nga def ak coono naka talax-lax réew mi rakkam jég rukkum ji comme nangu nga ni dof nga laa awuma man lu ma lay wax parce que nag ñun ki nga xam ne dafa dof ba pare yaakaar ne ab nit la ñun kooku la ñuy waxal di ko teg ci code di ko teg ci yoonu siraatal xudaa mais ki dof ba pare nangu ni moom ab dof la kooku wax dëgg yàlla duñ def lu dul maanaam ziar ko ak jéem a def sunu kémte lay kattan ba cotiser ko yóbbu ko dalal xel ñu dabb ko pikiir waaw ñun ci loolu la ñuy dox naa woote cotisation yow faaw ñu ketal la comme nangoon da ngaa dof faaw ñu ketal la parce que nag pour man xamoo leen ni da ngeen a dof pour man xamoo leen ni da ngeen a dof mais dafa am loo xamante ni gis nga dañuy waxtaan ci xam-xam ak xalaat ak xel sunu président de la république Macky Sall Baye Ali Sène comme ni ma koy waxee est-ce que xam ngeen ni ak nu mu mën a mel il est fort en politique dafa aay xam nga aay dafa aay Macky dafa aay Macky moo xam ni mu Macky moo comprendre ni muy éliminer yenn candidat yi ko arrangé wul ci fair play te coow du jëpp bal du tàkk lépp nag ci dialogue moo tax loo wax mun la dialogue lépp ci dialogue la lay iri tëgg la wëndeel ci dialogue maanaam daal jalay woo ci waxtaan ba pare duma la ni la demal foofu yi Baye Ali gis nga lu waay bañ lëg nangul kook mën a dawam maanaam technique de teg deal professionnellement la ci yor moom expérience la am ci njooj njaaj Baye Ali Sène maa ngi lay nuyuwaale au passage sama kuddu jàmm la ràcc nag wuy ma fair play laa woote Baye Ali ana sama yaay Marème mbaa kenn yebu ko wuy ma 19 kaas yi nag wàññi leen ko del xëy di laal ñaar rek ba mënta ñàkk sunu yaay Marème laal benn 19 kaas yi fondé par jour daa bari voilà nuyu naa la au passage naka def ak coono soyez bien dormi xam naa yeewoo am nga jàmm naka tarax la réew mi ma ni Baye El Hadji comme nangu ngeen yéen ay dof ngeen là je suis d'accord parce que nag Ousmane Sonko lu mel nii la daan wax maanaam paa yii ñooñu sonal gis nga paa yii nii non paa yii ñooñu sonal paa yii man xamul tax politique amul retraité waaw xanaa président xanaa politicien du retraité loolu chaque jour ma laaj ko gars yi indiwul ma ci ay leeral politicien man damaa xam ni bu dee ouvrier nga wala yenn kii 65 ans foo ko amee ñun la téye retraité dem nga retraite waaye politicien kañ lay retraité Baye El Hadji mii ak ñi mel ni moom bu ñu jëloon retraite rek réew mi dox parce que ay manipulateur lan te li fi nekkul seen bopp jàng nañ mais xamuñu xam-xam jàng ak xam-xam bokkul jàng nañ mais 1960 la ñuy dund ba tey ñii ñu ngi ci jamonoy noir blanc ba tey ay Baye El Hadji Diouf yeeg ñi mel ni ñoom barke yow mal xuloo jël basar yeewuñu maanaam mën nañoo wax nii rek nit ñi xam nañ leen am nañu yor nañu ñi ngi liggéey ci état di liggéey ci politique mais barke yow mal xuloo jël basar amuñu xam-xam lii nag moo tax ma ne leen jot na il est temps qu'on fait la mise à jouration de ce pays non on doit faire la mise en jouration réew mi dañ ko war a mise en jour ci wa jairan ak wa baati man